gentlemen, big boy and big girl, the first, the last, king new era, flash killer, xam ngeen ni ba suñu saa su ne nii lay demee maamaat mbégte kontaan lool fekkaat leen fi nga xam ni moom la ñu oowee Somo TV tey ñu defaat comme émission bi ñu koy defee ba suñu saa su ne ñuy dox teg tey nag maa ngi fi nga xam ne moom la ñu oowee Comico mais Comico particulièrement Comico wu yëmbal laa nekk may seet si benn rappeur underground boo xam ne il a fait déjà def na parcours am ci li nga xam ne moom la ñu oowee musique hip hop def na lu bari tey ñu war a waxtaanee ci li nga xam ni action yi nga xam moom la jot a def mu jógee fi nga xam moom la ñu oowee Grand Yoff ñëw fi nga xam ne moom mooy Kër Massar mu nekk ñaari temple yoo xam ni mën nañ ne moom mooy temple hip hop bi mooy dëkk yoo xam ni hip hop bi am na fa doole lool tey ma am mbégte kontaante fekk si benn rappeur boo xam moom la ñu oowee MC Thier nag rappeur boo xam nee naa la kenn du ko présenté moom la ñu oowee MC Thier woo ni xeer dëkk di xeexu galère donc moom laay seesi nii léegi damay dox benn dox bu ndaw dem fekk ji ko ak sama caméraman bi ñu dem fekk ko laay àndal MC Thier naka waar nakay ji fii defe naa mooy sa bopp koñ la wala mën nañu ne à travers fii nga xam ne moom mooy Comico Kër Massar Yeumbeul Boune particulièrement Grand Yoff ce secteur xam lu ñu def wala ñu jóg dox mën a waxtaan ci projet yi parce que yow li ñu war a wax moo bari on a trop de choses à dire ok est-ce que mën nga nuyu ñi nga xam ñu ngi lay seetaan ci Somo TV. maa ngi nuyu Somo TV maa ngi nuyu waa internet yi yëpp maa ngi nuyu Grand Yoff maa ngi nuyu waa instant maa ngi Kër Massar nii mais Thier dafa wax si rap Galsen mel bu ma xaw a métti quoi moo tax du ma rap kese quoi il faut ma wax di conscientiser nit ñi quoi maanaam rap Galsen dama seetlu benn affaire musique Sénégal si boppam la moo tax avancé ba yegg yenn niveau comme ay Nigéria quoi waaw pourquoi musique Sénégal percé quoi Nigéria percé ba aagi monde marché bi quoi da ngay gis nit nekk Galsen di rap wala def beneen musique bu bokkul ak rap mais du mu am xaalis si musique bi doo gis muy dem di jël ay Rihanna ay Kanye West loolu moo ma xaw a yëg quoi te man damay gis ay Davido dem di xam nga percé ba ngay gis Chris Brown di présenté Davido moom daal loolu moo ma xaw a métti quoi su ma neexoon damay rap kese ñëpp ma wane sama bopp mais dama xool il faut ma indi Y'en a marre am na xaw ma ay nit yu dégg fii mais Thier dafa bëgg ñëw indi rap indi leneen mooy damay xeex maanaam pour musique bi di gën a jël xaalis bi comme Mouhamed président Nigéria bi jëlee xaalis ay milliards financé ko si musique dañuy respecté musique comme ça monde bi respecté Galsen musique malaati musique beneen parce que man du ma wax si kii bi musique laay wax comprendre mais rap bi laa farma est-ce que comprendre mais loolu moom dafa yàgg nekk sama xol loo xam ne man neexuma quoi comprendre ay boy yu nekk maa leen gis ñi am murik si rappel mais pour nga gis xoolal fii waa PBS exemple waa PBS ñu ñëwee fii lan lañ def indi yenn gars yi mais ba léegi gisuma ñu dem xëcc benn Jay-Z wala benn kii comprendre temps yële maa ngi dégg ñu ne kii dëgg waay Saint Paul dama ñëw Sénégal moom musul gis musul dégg musique bi waxuma la rap de mais musique boo xam ne comme gars xam nga mbalax la ko doon wax déglu léegi ma ne ko léegi bu dee côté rap nit ñi nelaw ba kii tuddati Bouba ñëw naan rap Galsen dafa mel ni rap projet quoi la mu waral parce que gars yi dañoo nekk si musique bi di ko def da nga ko def local ba pourquoi duñu xeeb suñu bopp te xeeb boobu noonu xam nga man neexuma quoi ma dama bëgg gars yi xam nga lépp lu ñuy def nekk kii affaire professionnelle quoi mu nekk loo xam ne professionnel la même boo amul moyen nga dem si koo xam ne dafa am moyen quoi wala même bu dee da ngay def benn album xam nga bañ a yàqam bi génnee loo xam ne boo génnee rek monde bi da lay sit maa ngi nii war a def ay vidéo mais boo gisee ma gën a toog yow xam nga si dara waroon naa génnee bu yàgg mais dama xool xam ne su may génnee tamit xam nga du ma ko sentir quoi du ma ko bëggee il faut ma financer man instant nii bépp promo boo xam ne da koy def tayalu ma si même bu dee damay financer pour si promo kese mu ëpp album bi sama jaral na ma ko parce que moo tax waaw communication moo tax instant yi dërëm bu ma am dama koy def si communication musique Sénégal mën a yegg parce que bu ma jëm moo sori voilà léegi pàcc lambaay bu gars yi coow noonu loolu moo gën a tuuti si li ma préparé sama live boo gisee ma def pàcc lambaay parce que ma nekk pàcc lambaay di liggéey man ministre la
comprendre waaw sama métier dëggantaan ministère la quoi léegi ma nekk si pàkk bi di job ba gars yi ne ma Thier yow la moo tax doo wër pàkk lambaay ñu toog affaire yu bëri quoi loolu moo tax ma def pàkk lambaay léegi ma defee pàkk lambaay affaire bi cartonné quoi ñenn ñi seetaan rek muy daw wal fajiri après ci laa jóge ba am benn émission TFM xam nga boo freestyle tase naa fa aada cannibal moom xam na quoi après ci laa jóge foofu génn ma ne léegi comme pàkk lambaay bi xam nga pour la signal la boo xam maa ngi ñëw ca kanam waaw mun na nekk 10 ans mu nekk 15 ans tey yàlla dogal na gis nga 2020 la ko yàlla dogal comprendre nga léegi nag même bu dee dërëm laay am sax dama koy def ci communication ma soo ko wax est-ce que comprendre nga ñun dinañ gën a liggéey quoi est-ce que comprendre nga waaw léegi instant yi nii démb maa ngi toog di seetaan ay affaire commentaire ay si côté musique bi ma déglu Akon quoi comprendre nga Akon dégg naa am na benn woykatu wala parce que damay seetlu rappeurs yi la moo tax du ñu dem wax ponkal bi quoi te Akon benn support la boo xam ne mënoon na def dara si musique bi jàppale ñu quoi muy bàyyi Sénégal dem di jàppale ay Nigéria quoi la moo tax gars yi bàyyi gaal seen dem si Nigéria quoi loolu moom dafa jaaxal trop quoi dégg naa bëggoon na fi jàppale xaw ma kii nu mu tuddati Carlou D après léegi xaw ma dañoo am ay déggoon te ñu affaire noonu léegi mooy jógee foofu encore ba dégg encore beneen booy mbalax nu mu tuddati Waly Balago léegi ma dégg mu ne moom dafa dem si moom naan ko léegi dem parce que dafa dem fekk Akon di jàppale yenn booy di leen may ku ñëw mu am lu mu la may nga génne dem Waly ñëw gaare otom dugg sol lu nice def lépp bu ñëw toog na ko Akon man instant yi dama bëggoon nga jàppale ma am duo ak beneen artiste bu am doole quoi Akon ne ko yow instant yi nii yow jàppale la noonu rek quoi loolu la ko Waly wax. est-ce que bu ñu nekkee tamit ci monde business tamit business la. léegi li ngay wax ni tamit ay information yoo am solo la mais xam naa ne information yëpp nee naa la li duuf xaju si cin bi. mais yooyu yëpp lañ ko si dugg léegi dañuy ñëwaat tuuti retourné waat un peu ci sa projet bi nga xam ne moom moo ñu tax a jóg. nga xam naa ne projet boobu moom la ñu war a xam. wax naa la MC Thier dañuy ñëwaat sa diggante fi nga xam ne moom nga dëkk mooy Grand Yoff sa diggante Grand Yoff lan la ak lan moo la kittaloo Grand Yoff indi la Kër Masar. non li ma kittaloo Grand Yoff moom loolu mun naa destin la quoi parce que xalaatuma ko woon sax xam nga sama toos man sama nijaay moom ma yar quoi sama umpaañ joolaa la moom ma yar ñenn ñi dañuy wax Thier joolaa la te xam yéen man pël laa man baalaa sant est-ce que voilà mais dundu joolaa laa yor quoi waaw léegi nag sama nijaay bu mu jëndee kër fii man Grand Yoff laa nekkoon léegi foofu laa dëkk comprendre nga léegi sama nijaay bu jëndee kër fii comme moo ma yar loolu moo tax Thier jógee Grand Yoff ñëw Kër Massar toog fii comprendre nga mais Grand Yoff ak Kër Massar fu mu toll nii Thier dafa nekk Grand Yoff Kër Massar parce que dafa voilà exactement léegi man dama dem ba benn instant ma ne Thier waaw Thier Sénégal quoi man léegi loo xam naa loolu moo tax yàlla def sama xel ci musique bi quoi te encore def mu vaste quoi waaw parce que dafa am solo parce que lépp looy def lu nekk dafa laaj mu vaste léegi dañu ñëwaat parce que comme que wax nañ ci diggante ak Kër Massar ak sa diggante fi nga xam moom la ñu woowee Grand Yoff donc dañuy avancer un peu tey dañu ñëw si benn projet boo xam ne yaa ngi koy waajal mu nekk benn projet album boo xam ne moo waral tey ñu nekk nii di waxtaan Thier album bi lan moo ko téye depuis boobu léegi lan la quoi lan moo des si album bi non album bi moom pare na lu ma la wax dégg nga ko maa ko tuuti lu ma la wax dégg nga ko maanaam commencement bi dama leen ne communication bu dee damay fay ay milliards communication mu soog a wax album balaa ma naan damay génne album bi communication bi moom dama koy def ba ma sant ne kii xam ne Thier découvrir nañ ko xam ne biographie bi yëpp ma soog a tax a wax album ma wala maay kan nag voilà ma wala maay kan album boobu noonu nga xam ne moom la ñu war a génne très bientôt après la communication moom si loolu la ñuy jublu Thier mën nañu lan lañ mën a xaar si album bi nga xam ne ay ati yaa ngi doon liggéey te mu pare nga nekk actuellement ci phase kii comme dama ko bloqué maa ko bloqué de yeneen saa moom maay nag ay freestyle voilà loolu pour gars yi bañ a fàtte ñàkk a tàng bi laa leen di jox sax parce que dama bëgg créer benn freestyle boo xam ne day tudd ñàkk a tàng bu tàng ma bàyyi wax freestyle quoi parce que man dama bëgg lépp lu may def ma créer ko quoi damay créer dama loolu laa bëgg quoi innovation quoi waaw innovation dafa am solo lool innovation daanaka fa la ñu rawantee artistes yi nga xam ne ñoo nekk réew mi bi ci réew si innovation la ñu rawantee waaye bu ñu jógee si innovation Thier da nga am lu différent parce que dama gis ni da nga am fardu gis boo xam da nga ko yenu parce que bëgg
représenté Kër Massar représenté Grand Yoff représenté Sénégal représenté Joola Socé mu nekk lu diis mais Thier est-ce que touché loolu yëpp dinañ ko gis sa album bi. mais sama tur boo dégloo Thier am na lu bëri nekk ci biir. man mooy Thier bi tojal ñu ko comme ça gars yi xam. Thier xam nga Thier tey boo demee côté ministre lu gën a wàcc quoi maanaam lu gën a wàcc Thier boo duggee si ministre yi Thier boo ko amul doo am bant bu jub maanaam doo am lal bu Thier comprendre nga boo jugee foofu Thier boo jugee foofu tamit tey boo demee si beneen dëkk ah gars yi bu la waxee boo jàllee si frontière ñu kii la moom da lay kii comprendre nga man nag Thier monde la quoi Thier monde est-ce que comprendre nga loolu moom ma gën a yóbbu yàlla def sama xel bi ubbeeku mu bas quoi loolu moo waral loolu quoi est-ce que comprendre nga sama tur bi dama koy demee quoi est-ce que nga ma waxee loolu tax ma ne Thier yëpp la quoi léegi nag boo déggee MC Thier Grand Yoff nga dégg MC Thier man même su ma jugee fii dem yëppal su ma demee dafay représenté yëppal parce que dafa dem ba benn instant dafa nekk sama trait moo tax su ma gisee yenn rapport di xëccoo koñ daf may jaaxal quoi yow imagine kuy xëccoo Thier di monde est-ce que voilà moo tax boo xëccoo koñ damay noppi rek ah ma baale ci waaw li ñu koy waxee la rek lu waaye mënul neexul lu jëmoon mag day def loo bu ne jinne man dama man lëma tey ñu ngi waat fii ni nga xam ne moom la ñu oowee yëmbal Kër Massar particulièrement benn comico mën nañu lépp ak ki nga xam ne moom la ñu oowee MC Thier woo di xeer dëkk ci xeer ak galère tey ñu ngi war a waxtaane ci li nga xam ne moom mooy projet album bi nga xam ni très bientôt moom la war a génnee mais avant ñuy nekk ci projet album bi dinañ yaatal ci li nga xam ne moom mooy communication ndax communication moom moo waral tey ñu nekk fii di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lay waajal lépp waaye MC Thier damay ñëwaat parce que sànq am na loo xam dama la ko laaj mais duggaloo ci bu baax a baax mooy album bi ñaata son nga programmé pour album bi nga xam ne moom nga war a génne actuellement. instant yi à peu près ainsi moom lu ma tegagum loo xam ne dama ko bloqué 10 la comprendre ak yoo xam ne dama ko bàyyi studio génneeguma ko te dama bëgg su ma demee ba pare lépp na après dernière parole yi après ma wax ne léegi temps laay génne mais ainsi am na 10 yu teg yoo xam ne dama ko teg à côté ak yeneen yoo xam ne génneeguma ko quoi xam nga Thier day def freestyle mais ni muy freestyle noonu lay créer son. man son moom voilà dama am facilité génneel son quoi su ma toogee man mun naa toog ay weer du ma bind mais su ma décidé bind guddi bi rek mun naa bind son wala ñaari son ba ñett c'est que man sama xel man nu may bindee amu problème ku koy bind son quoi xanaa ma toog tayal mais bu dee son moom wax dëgg yàlla man amu problème boobu waaw damay gis nit di ma laaj yow kam moo lay bindal daf may yëm quoi kam moo lay bindal quoi en tant que man loolu mosu nekk sama xel man maay bind kay di maye mais pour ma toog nit nag wala nit bindal ma dafa may jaaxal benn noonu laa gis benn booy ñëw jox ma texte ne ma Thier kaay def son mais naa la jox texte yi bu ma xoolee texte bi après damaa jël texte bi teg ko néer parce que man loolu sentir ma ko waaw man lu may génnee si man rek laa sentir quoi ok loolu am na solo li anglais di wax naan PU donc da ngay dund li nga xam ne moom moo nekk ci yow te yow MC Thier yaa ngi wane ne yaa ngi dund li nekk ci yow MC Thier bi ñu jógee ci projet album bi ñaata son nga ciy def extra maanaam bëri na loo xam ni laal nañ ko actuellement mais dañuy ñëwaat un peu si MC Thier parce que MC Thier dama gis ne ngay jàppale parfois underground yu bari si yow la ñuy yaakaar parce que da ngay soutenir d'ailleurs li tax sax émission bi xaw a retard mooy jàppale benn underground nga bëggoon lan moo lay motiver pour ngay jàppale underground voilà xam nga man instant yi mun naa ne maa ngi si underground maa ngi si pare bu métti wax dëgg yàlla damay xëy du ma am ndekki yeneen saa yi wax dëgg yàlla donc Thier moom nii la mel naturel même sama biir soo dama koy wax damaa xonet waaw te su ma amee tamit damay wax am naa man lépp lu may même sama son lu may wax yëpp dama koy voilà léegi boo gisee maanaam damay jàppale booy man ma nekkee underground nii maa ngi jàppale booy comme xam nga ni su ma amee booy dina tekki man damay yëkkati xaalis def ko sama clip booy fa nekk yëpp sama clip Pakalambaay booy taxaw. Pakalambaay ñoom ñoo ko financé wala yow yaa yeewu financé sa projet. voilà Pakalambaay xam nga Pakalambaay maa ngi fàttali bu mu la nee léegi dama bëggoon gars yi jàpp si clip bi parce que son bi sonn naa si trop. comprendre gars yi bi ma ko njëkk a wax sax gars bi dafa jékki-jékki ñu waxante ba pare de mu ne ma Thier dama bëgg xoola nga copp ma ci biir léegi réalité laa lay wax nii de dama ko dund ndax ma fekk ma toog di waxtaan ak samay gars jékki-jékki mu woo ma si bet quoi di ma jéem a xam nga rek après ma xool ma xam ne kii dafa bëgg ay gis le ma wala kii ma ne ko léegi amul pare dinaa dugal sa tur si fin bi noonu quoi mais son bi lu mu dee di nga joxe 15 bi ma nga saa la def saa daal man damaa jékki-jékki defar son bi su Pakalambaay ndeysaan nanguloon génn naruloon génn
tax na loolu génn. bari yàlla gis nga ma ñàkk sama naru loon génn tellement nu ma découragé saa waay nu mu def moom yéem quoi mais nit yi bokkuñu quoi wax dëgg yàlla waa ji damay dem bindi texte yi def son bi ma répété yëpp tout ma ne ko léegi dugal ko moo def saa di ma dawal xoola ma toog 2 jours ma jékki-jékki ma ne ko mais saa yow looy def ni xam nga ceer moom mu meree moom du mu dara pàkk bi xam nga dafa bëri nit damay jékki-jékki dugg suñu place bi waxam moom mu dëgër ko ma wax mu dëgër ko xam na laa def damay génn yuuxu gars yi ma ne saa waay seen xarit la su ma neexoon ma jaar si tur mais soo jaaree si tur bi xam nga day indis quoi ma woo sama garaay nekk si pàkk bi ñu bëri ñu ne yow saa waay waroo def lii ceer ceer yow li nga wax yëpp nga ñëw di ko def lii comprendre léegi après yow nga retourné léegi encore saa waay xaw a rus quoi encore après ma aj ko ma jël son bi CD bi dem sànni ko si kamoot yi fàtte ko ok léegi 3 jours gis nga pettaaw bi benn ménagère am moom moo ne ma ceer moom laa jox son bi mu ne ma ceer son bi génnee ko son bi dafa neex noonu la génnee loolu mooy jaar-jaaru son bi loolu mooy mbir mi Thier bu ñu jógee ci loolu nga xam ne moom mooy jaar-jaaru son bi nga xam moom nga defoon muy Pakalambaay mu nekk son boo xam ni censé son la bu ñëpp doon déggee son la ba aussi boo xam tamit ñëpp a si kontaanoon ndax benn gars boo xam ne moom ab jeune la nekk di teewal ex jékki-jékki def yooyu day doy waar léegi Thier bu jógee ci li nga xam ne moom mooy Pakalambaay dañuy avancé comme ñëwaat tuuti sa carrière ndax tamit nee naa la li yëpp ñu ngi koy wax loolu sa carrière tey dañu gis ni réew mi dafa am lu leen ci benn feebar boo xam ni ñëw na sonal sénégalais yëpp sonal àddina bi muy coronavirus ban mooy def yi nga am ci coronavirus boobu noonu nga xam ni yaa ngi koy dégg ci réew mi. coronavirus wax dëgg yàlla moom coronavirus dëgg la quoi xam na quoi mais man coronavirus dama ñëw def sama benn freestyle ne xaw ma sama waa ji xaw ma moytu ko affaire yi noonu son bi sax ma bu ma defee freestyle ba pare dama ko sànni WhatsApp. nekkuma foofu sax naan dama koy dem studio affaire tellement loolu laa amoon sama yëg ma sànni ko sama gars yi ku si nekk bëggee si parce que comme après ci la ma kii woo mooy sa waajoo joo nu mu tuddee te mu nekk te muy invité gars yi damay fàtte turam kii mu ñëw ne ma Thier foo ma si WhatsApp ma Thier da nga war a def son boo xam ne da nga koy def vidéo c'est que man tappuma def son boo xam ne yëpp da nga koy defal tappu ma chaque jour damay bëgg def leneen loo xam ne di kii quoi mais nag def naa benn corona boo xam ne mu ngi si sama WhatsApp su ma ko sànnee rek di nga xam ne lii nii su moom maa ko bàyyi noonu mais su ma ko jëloon tey indiwaa ko gars yi dañuy kontaan man xam naa loolu. ok kon daal yow sa gis-gis yi woon ci léegi yow est ce que lan ngay digal gars yi nga xam ne gëmuñu ko parce que yoo xam ne sax gëmuloo ko d'ailleurs parce que bu ma nee gëmuloo ko mooy les mesures barrières yi nga xam ne moom la ñuy digle dama gis defuloo ko. non dégg nga lan la c'est quoi nag sonn wala lan la. sonn bu ma la seq xam nga affaire yeneen saa da ngay plané. sama benn mu ngi nii gis nga. ok dëgg la da nga koy dugal ci poche bi. waaw su ma neexee mën nga la war a nekk. waaw te su ma neexee xam nga tey instant su ma neexee. waaw waaw. mu ne waaw comme ak bon émission bi xam nga ñun parfois on blague dañuy jékki-jékki def émission ba mu neex ñi ñu jékki-jékki foo ba mu neex ñi donc noonu lay demee te actuellement dama koy def pour sama fans yi. waaw xam ñu nga roy rek waaw kay mais waroon nañu ñawal bu jot mais gannaaw loolu yëpp ay détails la léegi dina dégg bu baax. waaw ok léegi laay xam nga lu ñu def laay parce que là xam nga avec le gars avec Thier bi nga xam ne li ñu war a wax y a trop de choses yoo xam ne nañu ko wax sama fans yi nañ sol Thier sama fans yi nañ sol max parce que dama bëgg wax yi nga génne dégg quoi. pour su ma defee freestyle nga génne dégg loolu moo tax quoi. ok Thier léegi après communication bi nga xam ne moom mooy waa ñu defal defe naa foofu sax la ñu tëjee ndax xam naa ne nee naa la mooy li may wax ñaare lu duuf jëm xaju si nag bi mais toog wax lekk di am lépp dana dugg ci cin bi donc loolu yëpp ndànk lañ koy defee léegi Thier lan la ñu mën a wax loo xam ne yow dugg laaj ñu bëgg nga ko wax lan lay doon. waaw defe naa freestyle bi bu ndaw moo fi des. ok ak nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si Kër Massar bi xam nga comme ay maire Bana maa ngi koy nuyu ak Ali Sow sama waay la muy fii côté yi nii waaw ak Falas moom wax dëgg yàlla moom dama ko yàgg fonk si communication quoi waaw Falas kii mu ngi fii moo ko gëm naa moo yóomi sama waay nga quoi wax dëgg yàlla maa ngi nuyu tamit waa Som TV laay ak Ndiku Waalo maa ngi leen di nuyu waaw instant yi promo bi lépp ma si bëgg man après dinaa leen tegal yeneen affaire yu bëri yii ñëw dinañ gën a liggéey quoi. ok léegi balaa ñuy def li nga xam ne moom la ñu freestyle laay dañuy bàyyi Ndiko mi taw demal ma laajal parce que am na
loo xam ne lu bëri loo xam ne Thier mën na ko wax ci boppam mais Ndiko xëy na bu ko laajee ñi nga xam ni jege nañ Thier xam nañu Thier dinañ ko mën a wax léegi damay jël micro bi rek jox ko Ndiko bu ko defee bu ko joxee Ndiko pare ba mu laaj ñaar ak ñett ak ñeent bu ko paree ñu ñëw tëj ak benn freestyle si MC Thier ne mooy dox teg tey fii la ñuy ñëw seet si MC Thier ak ay gangam fii mooy gangu MC Thier ñu waxtaan ak ñoom li nga xamante ni moom la ñu xam si MC Thier du yomb nag tey ak rapport yi rek ba mu doori doole sama gars yi nuyu naa la. non jox ko doyen bi. du ngeen di daw nag tamit sama xarit yi waaw waxtaan bi lenn rek la maanaam dox teg la ñuy wax dañuy jëlee li nga xamante ni moo nekk ci rapport yi ñu teg ko ci taabal yi sama gars yi nuyu naa la si loo nekk. maa ngi lay fay soxna si ça va si loo ne. waaw maa ngi si jàmm damaa bëgg rek nga ñëw ak askan bi ak si waa Pro Somo TV yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan. waaw Somo TV waaw ñu ngi leen di jaajëfal di wax seen liggéey am na solo rafet na man des fois dama leen di seetaan si internet bi di xool seen yenn émission yi waaw yu bëri daal maa ngi koy suivre vraiment. waaw jërëjëf si suivre boobu nga ñuy suivre léegi loolu ñu mën a wax tuuti rek si MC Thier bi nga xamante ni mooy rapport koñ bi noo gis mu ngi koy doxalee lu la neex. waaw MC Thier moom vraiment nit ku oyof la nit ku am ambitieux la te ku discipline la aussi te ku am talent la vraiment man bi ñu xamante léegi yàgg na yàggul mais am na yenn singalam yu may déglu mais vraiment daal ku am talent la gis naa ne daal ku liggéeyaatee tuuti daal dina àgg fi moroomam yi di àgg. waaw ma dégg nga ne su liggéeyaa tuuti dina egg fu mu egg yow loo gis li nga xamante ni war na koo mën a changé si li muy liggéey. waaw li muy changé bon bëri na bëriwul mais game bi dafa nekk loo xamante ni daal bon dafa am ay tuuti rëq-rëq daal mais day xoolaat estafam tuuti rek yaakaar naa bu liggéeyaatee rek gëm naa ne dina dem quoi incha allah. dafa mel ne gis nga ni mi ngi si yoon bi. waaw mi ngi si yoon bi moom vraiment mi ngi si yoon bi waaw. mais yéen a ngi waxtaan ak moom di ko ñaax li nga xamante ni moom la askan bi soxla. waaw ñu ngi waxtaan ak moom nag souvent parce que xëy na bokk ñu ci estafam mais ay copains am la ñoo xamante ni ñu ngi bokk toog fii di waxtaan man bon di waxtaan ak moom daal des fois si li muy yëngu mais ñu ngi siy waxtaan daal vraiment. mais est-ce que yéen a ngi gem kii bi rap bi. waaw ñu ngi koy gem vraiment man moom maa ngi koy gem maa ngi seetaan émission yi maa ngi déglu tamit invité yu bëri daal man am na lu bëri daal lu ma ci xam vraiment. waaw am na lu bëri li nga xamante ni xam nga si surtout nag si MC Thier mi nga xamante ni macha allah li muy way dafa tegu ci temps li muy rap tamit ku ko déglu ku ne di nga dégg dëgg di nga dégg tamit lu baax ñu xoolal sama caméraman danga may topp ñu xool keneen li nga xamante ni moom lay wax si MC Thier. waxee wala sama caméraman amaan nañ beneen élément bi nga xamante ni war nañoo mën a wax tuuti si MC Thier sama gaañ ziar naa la niw naa la. ñu ngi lay delloo ziar soxna si di la bëgg bu baax di kontaan aussi si Somo TV wala di kontaan seen teewaay bi fii di la wax ne bienvenue. waaw bienvenue merci beaucoup léegi nag damaa gis ne yow danga maa niroog rapport xam naa ne war nga noo mën a xuusal tuuti rek ci mbiru rapport yi li nga xamante ni moom ngeen di defee yéen. waaw dañ ciy sant yàlla bu baax hip hop bi moom franchement parle MC Thier sunu gaañ la ku baax la ñoo bokk aussi milieu bi donc man li ngay def ni aussi dama koy def animateur la donc ci télé SSB TV voilà donc su ma gis ne aussi télé ñëw seet sama mbokk artiste fierté lay doon ci man donc ndam lay doon ci man tamit MC Thier nag ku baax la donc parce que nit ku nekk aussi li mu woone kese ngay mën a wax ci moom donc ñun mbaax lañ ñu woon donc xam nañ ci moom aussi fukk bu ne ci moom ci hip hop donc xanaa di ko ñaanal rek li mu bëgg ci hip hop bi yàlla may ko wala ci kaw ci kanam rek parce que sunu lépp la daal. mais est-ce que yow gis nga si moom li nga xamante ni changement wu game bi la moom est-ce que mi ngi taxaw ci changement wu game bi mi ngi topp gars yi ci lu baax la. bien sûr ndax man fa mel ne xatkoor la gën a yëngu. waaw xam nga affaire moom gom-gom la rek loo gom rek mooy classique bi woo comment dire ça R&B rap pop reggae loo mënta def rek l'essentiellement naa ko gom rek mais en tout cas moom li muy def daal gom na ko mi ngi koy def voilà du ma ne tamit comment dire sax mi ngi def comme tendance yi booy di def mais en tout cas li mu daan def ba tey tegeewu ci tànkam moom mi ngi koy def. mais jot na nag tamit xam nga nit bu ñuy dox dëkk buy dox da ngay dox ànd ak moom yow gisoo ni moom est-ce que yëkkati na pas pour ànd ak waa dëkk bi. mais bien sûr mu ngi koy def parce que déjà mi ngi def ay son yoo xamante ne tey boo ko tegoon ci boîte mun nga koy fecc donc ñu ngi koy déglu parce que lu mu mënta def aussi daf ñuy woo neen sama gars yi xool leen ndax lii baax na ñu ne quoi lii baax na lii tendance la lii ak lii donc loolu la quoi donc mënoon na koo def ba pare mu toog mu ne non en tant que MC Thier man neex na ma donc war naa mën a neex ñëpp alors que defewu ko noonu donc lu mu mënta def daf ñuy woo laaj ñu wax ko suñu xalaat donc mi ngi ci daal. mais mi ngi lay laaj seen xalaat mais est-ce que pare ngeen pour duo yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk benn yéen ñëpp ay rapport ngeen xanaa day soxla pour tamit ngeen booloo nekk benn def duo bu saf. waaw bi bien sûr loolu dara loolu kay ñu nag moom loolu pare nañ ko incha allah rabi yàggatul dara. est-ce que tamit nii tamit rek taxul est-ce
que amu leen problème bu ne si biir tamit. non pas du tout amuñu benn problème moom franchement parler waaw sunu gaañ la sunu xarit la ñooy bokk jotaay matin au soir fii la ñuy toog. rappeurs yi bu leen caméraman yi tiimee rek dañuy wax la nga xamante ni mooy defar waaye li ne seen xol ak li ne ci biir duñu ko wax mu bëgg naa nag nga leeral ma de balaa may dem fii ni tamit nga wax ma li nga xamante ni moo nekk seen biir ba tey jii ne defoo leen benn duo. waaw mais amaana ñàkk def duo bi aussi mun naa ne tamit aussi manque de temps bi donc mais ñu ngi joobandoo ensemble voilà lépp lu may mënta def moom da ciy ñëw moom aussi lépp lu mu mënta def aussi daf ma ciy woo dama ciy ñëw day ñëw ba ci ma ne ma ndaama lii laa bëgg a def ma ne ko MC lii baax na mais lii baax nañ dindi lii nañ def donc loolu duo weesu ko amaana nag defaguñu son mais incha allah yàggatul dara. waaw yàggatul dara sama cameraman defe naa kontaan nga ci waa ji ñu dem topp xool keneen ki nga xamante ni mën naa wax sama gars niiw naa la bëgg na nga ak niiw ak askan bi. waaw maa ngi lay fay man nag du ma rapport ab taximan laa rek mais du ma jóg seen biir bu dee bëccëg man ak ñoom ñoo nekk MCR suñu gaañ la suñu lépp la wax dëgg yàlla baax na daal mooy loolu daal loolu lañ mën a seede si moom daal dama tàmmul wax nag. waaw tàmmoo waaye mën nga wax tuuti li nga xamante ni si moom la yëngu lu mu war a changé ak lu mu war a yokku. lu mu war a changé waaw gën a góorgóorlu rek affaire yi moom mu ngi ci kawam moom mu ngi liggéey mais mu gën a yokk góorgóorlu rek waaw loolu lañ koy digal daal. waaw jërëjëf dégg nga bu baax a baax li nga xamante ni moom la suñu xarit bi wax si MC Thier defe naa rafet na macha allah. dañoo changé game bi te game bi niñ ko changé nii jëluñu seen création bopp dañu jéggaani maanaam dañoo dem seeti ñag yi nigérien yi pour jël seen mixé ko ak seen li ñuy way est-ce que loolu c'est normal tamit. gis nga bu bàyyi sa rap bi ngay def jékki-jékki dem dugg si musique Nigéria da nga xeeb yow li ngay def quoi man ma wax dëgg yàlla man sama deret man moom sama du ma toog sax ba sama xel dem naa damay dem ay afrobeat wax dëgg yàlla ama man nan laa xalaat hardcore bi nu muy gën a dëgëre Thier loolu moo ko gën a daal nu muy gën a sadiqué man moom sadik laa xam quoi ay foog ma tiré sama plein xam nga loolu du yomb ah mais MC Thier dafa gansa loolu yëpp ay refrain la xam nga man xalaatuma def lu yomb est-ce que comprendre nga foog ma tiré sama plein ah ay MC Thier dafa gansa xam nga yooyu refrain yi boo ko déggee nga xam ne kii xalaatu def lu yomb xam nga su ma gisee kuy def ay rem tempi wala ay xaw ma mbalax bi ak xaw ma Nigéria seen musique bi dama mel ne gëmoo leen seen culture yéen noonu lay niru. non da ngay wax gars yi rek gars yi ñoo koy def man defuma ko de. yow dundoo lool. non yow te wax naa la man sama deret rap moo siy daw bu sadik bi. bu sadik maanaam xatkoor daal. xatkoor kon changé jot na de ndax xatkoor bi léegi nekkatu fi te gars yi kenn dégg dootul xatkoor. mais Thier mun na lépp Thier day def lépp. day def lépp man damay woy sax waaw xoolee ma comme ay tubaab wala Eminem quoi waaw man ñoom laay déglu ñoom laay sama royukaay ay. beneen bi noo gisee ak say waa koñ ñu ngi lay taxaw nu mu waree boo amee programme ak yooyu. waaw xam nga waa koñ bi ainsi xamaguñu Thier ba comme booy tey xamuñu MC Thier kii daal xam na ma waaw ñi ma xamee moom xamee naa leen quoi booy xamuñu MC Thier. waaw lu waral loolu. waaw voilà moo tax nag may def communication pour gars yi mën a xam MC Thier muy Kër Massar ak Grand Yoff comprendre su ma jógee Kër Massar dama dem Grand Yoff tamit defaat ay communication comprendre nga xam nga ay bëri na quoi moom instant yi nii loolu laa nekk di pour gars yi mën a xam. maanaam bës daal ngay lijjanti nii. waaw mais xam nga Sénégal bu la du gis télé mooy xamoo tous waaw loo mun rap Boubs DJ Boubs wax na ko mu ne Sénégal boo fi nekkee di def musique loo ay te amoo communication day mel ni xamoo tous Sénégalais moo mel noonu bu la du gis télé di la dégg rajo xamoo dara. waaw li leen indi sax na leen neex na leen nii rek la ñuy defante ak yéen ak saa su nekk ak groupe Somo TV nee naa leen xoolal fii la lépp li xewee fii la lépp di leeree du yomb de ma jox na sama mbokk mi nga xamante ni macha allah moom tamit dafa mën li muy def moom lii nga xamante ni mooy émission dox teg ñu jëlee li ci rappeurs yi teg ko ci table bi ñu jàppoo ko ñun ñëpp ñu partagé ko bokkoo ko mu neex si xol yi neex si xel yi ñëpp a jëriñoo ko sama gars yi. ay rafet na léegi bés bu ne saa su ne nii lay demee ne wala lu ay mënu neexul lu jamono day dox lu gu ne jinne man dama jëmaamal la moom bu ko defee demoon na ci fi nga xam ne moom mooy quartier MC Thier ñi nga xam ne ay xaritam lañ ay mbokkam lañ bu ko defee Somo TV yi bés bu ne saa su ne nii lay demee ne woon naa leen nag niveau yi tollawul bagage yemul te mënta yem mos tëmma la yem léegi dama dem jeexale ak MC Thier benn sayfa bu tey waa laay def ak MC Thier sayfa boo xam ne nee naa la mën naa ne moom mooy sayfa di l'année sayfa boo xam ne ku ko dëgguwul ñàkk nga dëggul li gën a baax si ay nopp sayfa boo xam ne moom mooy yéegal niveau yeex ma xaama yi tey nag la ñuy dem MC Thier anam sax actuellement il est là MC Thier dañuy dem ci benn sayfa boo xam ne bu ko defee nga sant say mbokk ak say xarit ak say àndandoo yi nga xam ñoo ngay àndal ñoom Damo Mam ñoom daal ñoom Elal ñoom doyen Lamina ñoom ñëpp bu ko defee nag sa yaayu daara bi nga xam ne moom la ñu woowee Adama elle est sortie mais xam naa ne bëggoon na ci sànni ay kaddu waaye li ma koy faral di waxee rek li duuf yëpp xaju ci nag bi waaye toog ko ak lekk di am lépp dina dugg ci cin bi
ay ca tàggatool ma dégg wala waxal li nga xam ne moom nga bëgg a waxtaan wax. waaw maa ngi nuyu kii sama maire bi nekkoon Pikine sama kilip Pak Lambaye am na benn maire bu fa nekk moom gaañu na quoi sama kilip Pak Lambaye buy jeex am na benn maire bu nekk sama ginnaaw noonu gaañu na maman Delphine la tudd quoi waaw yal na ko yàlla yërëm quoi waaw léegi maa ngi nuyu ñoom Adama ak Lamine waaw ñoom ñu baax la ñu wax dëgg su ma fi ñëwee dama fiy lekk di def lépp comprendre nga xam nga loolu yëpp xam nga nit ku la yaatal xam nga munoo di loo xam ne lu di ko gërëm quoi ay ñoom sama grand élage Lamine ak beneen Lamine bi ak Pape Diagne waaw borom kalandoo yi quoi voilà waaw waaw ñimma sama xarit la mooy doomu aadama sama gars la quoi dama ko bugg sama xol quoi ñimma waaw léegi freestyle bi nu ngi koy tàmbalee si ñimma wala waaw MC Thier bu kam tàmbalee freestyle moo xam nga ne du maa ngi jàkkaarloo ak ñimma ainsi su ma ñëwee gars yi dañuy daw mel ni kuy daw benn tapet ma duma tapet fekk ainsi laa ñëw di leen tapp si taat ak lyrics yi su ma tàmbalee dama mel ni gars bu mandi ne tat mel ni ku naan bière lyrics yi su ma ko tàmbalee gars dañuy daw ainsi damay rap fii ba suba wala hier ma dellu ginnaaw maa ngi nii taxaw booy ma duma kuy daw di dem booy freestyle su ma ñëwee gars yi dañuy xakkataay ma mel ni ko nit di cokkotaan si bokkotaan fekk ainsi laay daan ay man booy ma maay MC Thier nekk gars gande comme Tyson yor gaa nekk gaa bu tuuti la cax yor Tyson tuuti la cax ma su ma ñëw man damay mel ni ku leen cax dama leen dugal si bax su ma tàmbalee boo xam nga mooy da nga commencé ñambalee nga man nu ma leen mbellee yaa may xool di reetaan ma mel ni ku leen cokkotaan si pokkotaan ma su ma ñëw booy man dama leen daan ok ne woon naa bés bu ne saa su ne ni lay demee yéen a ngi woon ci émission bi nga xam moom la ñu woowee dox tey ñu ngi daloon ki nga xam moom la ñu woowee MC Thier MC Thier nag bon ça fait vraiment plaisir ndax il est un jeune talentueux jeune boo xam ne tamit moom mu ngi def li nga xam moom la mën jeune la tamit boo xam ne wane na yoon bi parce que tamit li am solo mooy liggéey li am solo mooy góorgóorlu ci li nga xam ne moom la ne mais léeg-léeg ko wax nag muy respecté tamit li nga xam moom mooy les mesures barrières ndax feebar bi nga xam ne mooy mbas bi ba léegi mu ngi ci réew mi donc nit ñi di gën a moytu nit ñi di gën a ragal donc di la wax li nga xam ne moom la ñu dund loolu yëpp ah li duufoon ci nag bi yëpp xajuloon si cin bi mais dinañ jéem a jël li nga xam ne moom mooy l'essentiel bi en tout cas li am solo mooy neex la ba pare ndax MC Thier la woon am out ba beneen numéro dox teg peace and love